alors maa ngi gërëm ñi teew ci jotaay bii di contre dialogue di jël nuyu bi gën a sell teg ko ci loxo commissaire Keita ak monsieur le ministre d'État Babacar Gaye ñu jox ko suma naatango suma compatriotes yi nga xam ne ñu ngi tey ci salle bi di relais di wax rek ne ñaan yi imam yëkkati léegi imam réew mi soxla na ko parce que Pape Malick mu ngi koy wax léegi bu ñu demee ba soxla xaalis ñun Sénégal réew mu mel ni Mali di ñu jox xaalis je crois que jot nañu xoolaat suñu bopp parce que booy xool doole Mali ci biir kuréel gi di CEDEAO Mali représenté wul 4% et ñun Sénégal déjà on est à plus de 9%. Donc suñu demee tey ba Sénégal di tàllal loxo Mali pour ñu dimbali ñu ci xaalis bu ñu soxla ci biir réew mi c'est parce qu'on a un sérieux problème dama doon dolli Pape Malick rek mais li wóor mooy ñun gëm sa bopp man Bougane Djibi man boycotté wu ma Diallo j'étais catégorique avec le régime de Macky Sall ku ma xam-xam ne dama mus a jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom parce que gëwuma leen gëwuma niñ doon doxal donc du woon problème mu nit mais problème mu gis-gis ak problème mu yoon bu ñu jaar ma jàpp ne yoon boobu mën naa gën mais malheureusement aujourd'hui ñi ñu jot réew mi xeex bi ñu xeex ba tey ñii fi ne jot réew mi ils ont réussi une prouesse extraordinaire c'est de nous faire regretter le départ de Macky Sall c'est ça la réalité am nga man nit laa koo xam ne dëgg rek moo ma intéressé Pape Malick léegi mu ngi wax ci outil de transparence yi nga xam ne dañ ko doon utiliser effectivement le rapport d'exécution budgétaire bi yéen nguuru Macky Sall ngeen daan publier dama ci daan gëstu saa su ne moo tax bi président Diomaye ne xaalis bi fi newoon jël nañ ko yóbbaale nañ ko ma génn ne ko président li nga wax amul booba ci rapport d'exécution budgétaire yooyu laa doon sukkandiku parce que outil la pour ñun ñi nga xam ne dañu war a contrôler l'action de l'État mais tey force est de reconnaître effectivement que xaalis boobu xaalis bi état bi di utiliser kenn xamul fan la dugg xaalis bi nga xam ne moom la ñu yore Sénégal kenn xamul fan la dugg li ñu leb ci réew mi kenn xamul xaalis boobu fu mu dugg 2024 l'Assemblée nationale dañu prévoiroon 2100 milliards yi ñu war a leb xam nga ñoom nguuru juutikat yi xam nga fan la ñu mujjee ci li ñu leb daggkatu juut yi dem nañu lebi 4500 milliards ren ñu ngi ci 28 mai daggkatu juut yi ñu ngi ci 1800 milliards yi ñu leb je parle sous le contrôle d'un économiste mun na def cumul ils sont à 1800 milliards yoo xam ne leb nañu te ñu ngi ci 5e mois donc at mi xaaju donc c'est juste pour dire que ñii ñu jàkkaarloo dañu tromper les Sénégalais dañu amoon ci ñoom yaakaar parce que man bi may xeex Macky Sall dama jàppoon ne yoon bi mu jëlee réew mi yoon bi mu jël baaxul parce que man dama am lu ma gëm ñoom bi ñu ñëwee ne
dañuy wàññi dund gi dama ne njuumte bu njëkk a ngo ah non Senghor wàññi na dund teewul mu yéegal Abdou Diouf wàññi na dund teewul mu yéegal Abdoulaye Wade wàññi na dund gi teewul mu yéegal Macky Sall bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy wàññi dund gi parce que ñoom cette classe politique là ngeen baal ma ci kàddu gi dañu bëgg di def ay nagi sarax parce que jàpp nañ ne gars yi yeewuñu waaw nañu wàññi dund gi bu ko defee ay de sec nga xam ne lekk rek la bëgg naa ne waaw nañu wàññi dund gi mais le problème c'est pas de wàññi dund gi ñoom bi ñu ñëwee loolu la ñu def c'est de permettre aux Sénégalais de rehausser leur pouvoir d'achat fexe ba seen poche ñu am dooley poche boo amee dooley poche lu mburu di jar du nekk sa problème boo amee dooley poche lu potu meew di jar du nekk sa problème maa ngi koy wax démb benn sekkeen ma ne ko xam nga France benn baguette mburu lu muy jar 650 francs mosoo dégg ku ko yóbbu parce que am nañu lu ñu def ci seen poche donc la grande bataille aujourd'hui c'est de faire en sorte que Sénégalais yi mën a am lu ñu def ci seen poche moo tax bi ñu ma woowee ci dialogue dañ ma woo ci dialogue bindu ñu lettre gëm sa bopp depuis le 29 ne ñu ñëw leen wax leen ñu seen xalaat ci terme de référence ma ne leen jërëjëf président boo ñu woowee pour ñu joxe suñu xalaat merci waaye man Bougane dama gëm ne suñu système politique donte mën naa am lu ñu ci joyanti ëllëg doonut urgence ñu waxtaane waxi politique waaye bu ngeen ma ko mayee man am naay poñ yoo xam ne jàpp naa ne bu ma solee sama dàll bu ma Sénégalais yi gisee ma dem di toog di wax waxi politique danañ ma xeeb parce que dama jàpp ne dafa am situation yoo xam ne moom la ñu war a teg ci taabal ji waxtaane ko mooy li ñu dajale tey ji ak collectif RTS ay liggéeykat ñu dàq leen seen liggéeyukaay benn toor dong la ñu am ci ñenn ñi dañu bokkoon APR man ku ne xam na ne bokkuma APR ku ne xam na ne man dama xeex APR mais dëgg yàlla moo ko moom parce que waruñu si permettre beneen nguur boo ñëwee jël réew mi ngay xool nit fu mu féete ci wàllu liggéey di ko seppi di ko sànni ca biti ce pays nous appartient il est de notre devoir de protéger le Sénégal ku nekk ci yéen da ngeen ci am responsabilité xoolal ce qui s'est passé récemment ak dans la zone des Niayes ñaata ci ay baykat ñoo am ay junni tonnes ci wàllu soble ñu bay ko ba noppi mënuñu ko jëfandikoo et monsieur le ministre yooyu dafa bokk ci yi ma d'accord woon ak yéen maanaam jël ay hangar jël ay séchoir amuloo foo ko def lu dul ñëw ba jam ñaayo def ko fa alors que ñiy bay soble di bay pomme de terre ak la ca topp ñu ngi dans la zone des Niayes marché ba nga xam ne moo nekk Nooto mooy marché bi gën a mag fii ci Afrique de l'Ouest kon boo dama jàpp ni nit boo koy defal mbir da nga koy boole ca la nga koy defal sinon la nga koy defal du ko jaay. Aujourd'hui vous avez la responsabilité ku nekk ci yéen chaque Sénégalais gis naa ñu ñuy wax ñetti J nee na ñooy dañuy jub di jubal di jubbanti ma ne leen Sénégalais yi juum nañu jaaxle nañ te jombi nañ mais c'est la réalité parce que tey il est clair que les Sénégalais cherchent le diable pour lui tirer la queue wax leen ma ban secteur d'activité moo tax wax leen ma lan moo dox ci réew mi wax leen ma kan moo am yaakaar ci réew mi ci weer yii di ñëw korité waxoon naa leen ba ci interview bi ma mujjoon a def ma ne leen lii ñëw day gën a metti et bu yoboo ngeen waajal seen bopp li ciy topp day gën a metti insha allahu rabbi yéenewuñ ko kenn nag mais malheureusement ñi ñu jàkkaar lool bëgg nañu am nañu yéene
non boo ko déggee muy wax Sonko boo ko déggee muy wax nga xam ne bëgg na mais li ma ko waxoon rek mënu c'est la réalité parce que ñàkk mën moo lay dugal ci yenn gutte yi xoolal tey situation bii réew mi nekk imam yaa ngi def plaidoirie bi léegi avec l'histoire des homosexuels que ce soit clair je suis pour la criminalisation de l'homosexuel warul nekk wax dafa war a doon jëf warul nekk wax donc dafa war a doon engagement pour kenn ku nekk ci ñun lu mu leen jaral ñoom c'est vrai am na ñu waxoon ne gëmuñu réalité pouvoir mais est-ce que réalité pouvoir moo tax kenn mënul criminaliser góor jigéen je ne suis pas d'accord du dëkk gars yi dem leen ngeen xool vidéo yi ma leen waxoon dama ne leen gars yi jënd nañu glace ci mbirum góor jigéen yàgg na duñu ci waxati jënd nañu glace ci mbirum franc CFA parce que ay wax la yoo xam ne bañ koy wax mesurer wuñ ko dem nañ ba ci biir gis la ca nekk mënatuñu dellu ginnaaw mais nag ñoom ñoo ko dige woon comme ñoo ko dige woon danañu ko def danañ leen pousse ba ci miiru wis bi danañu ko def incha allahu rabbi. Et aujourd'hui, quand je vois la détermination de ces Sénégalais, quand je vois la détermination de cette opposition, vous n'êtes pas des résidus. Il n'y a rien de résiduel en vous. Mais mbalit yi ñu ngay waxtaan ak résidus yëpp xaayaan nag ku dégg séeréer parce que mbalit mooy xam desit boo doonee mbalit da ngay xam nu desit di mel mooy résidu kon ñoom mbalit ya ñu ngay wax ak résidu yi kilifa bu xamul nu muy waxee boo tolloog moom jamono tolloog moom doole mën nga koo wax li koy bëgg a wax muy xataraayu bonjour les xataraayu kan ce dialogue qui est de l'autre côté nous on a préféré monsieur le ministre être là on a préféré être du côté du peuple vous êtes le peuple je serai avec vous je serai à vos côtés lu mu ko jaral moom mu jàpp ne réew mi moo ko moom tey danañu ko jaral ñu jàkkaarloog moom pour mu xam ne réew mi santul Sonko santul Faye santul Ndiaye santul Delgado Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk boo koy yor da nga koy yor ci tey boo koy yor da nga koy yor ci yàgg boo koy yor da nga koy yor ci xam-xam boo koy yor da nga koy yor ci compétence malheureusement on s'est rendu compte depuis un bon bout de temps que le Sénégal mu ngi jël tangente boo xam ne baaxul yoon boo xam ne kenn ku nekk ci ñun tey jii am nga gàcc parce que yaakaaroo woon ne bu ñu fi jëlee nguur gi fi nekkoon bu ñu demee ba tey jii ñu am at ñetti weer danañu toll ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi toll nañu ñun ñooy fal askan mais ñun ñooy fal ku xamul lala fal wala ku fàtte lala faloon mën na laa folli te duñu ci boole wax parce que sénégalais yi yeewu nañu te nag bari na ci loo xam ne ci ñetti at yu mujj yi jàngal nañu ko et nous on apprend très vite xaayaan ku dégg séeréer yal na yàlla sàmm Sénégal yal na yàlla def jàmm ci réew mi je félicite les initiateurs de ce dialogue alternatif je félicite votre engagement et je vous remercie pour votre détermination yal na yàlla sàmm Sénégal jërëjëf. Merci Elefa qui est l'initiateur de l'équipe en collaboration